الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع. يا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم شهر مبارك شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه وهو شهر الصبر والصبر صوابه الجنة وشهر المواساة وشهر يزاد فيه رزق المؤمن من فطر فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجر الشائم شيئا. قلنا يا رسول الله ليس كلنا نجد ما نفطر به الصائم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على مزقة لبن أو تمر أو شربة من ماء ومن أشبع صائما سقاه الله من حوض نبيه محمد صلى الله عليه وسلم شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار ومن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وأعتقه من النار. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala di seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ja di jëriñ wala ñàkk di jaamu di lor lu dul borom bi subhaanahu wa taala te di seede ne amul kenn ku ñuy toppandoo ci jaamu boobu ñuy jaamu yàlla nangu ko te mu wér lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu nekk tey ci jour boo xamante ne ni bu mu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ci benn xutba benn saxaaba duñ ko nettali nee na bi nga xamante ne nii ñu ngi ci dernier jour ci Shaaban yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu defal benn xutba bi moom la ñuy tënk nii tey mu ne yéen nit ñi na ngeen xam ne gane na leen weer boo xamante ne ni weer bu màgg la weer bu barkeel weer boo xamante ne nii am na ci guddi boo xamante ne ni moo gën junniy weer am na ci guddi goo xamante ne ni ko mooy guddi laylatul qadr moo gën junniy weer yàlla farataal na woor weer boobu loolu farata la ba pare mu santaane nañ di jóg di naafile ci ay guddeem mu ne képp koo xamante ne ni def na ci benn mbir mu baax dafa mel ni koo xamante ne ni def na
ab farata ci weer bu bokkut ak weer bii nii mu ne kenn koo xamante ne nii joxe na ci ab farata dafa mel ni ku def 70 farata ci beneen weer bu bokkut ak weer bii nii moom lay am ci ab pay te weer bii nii mooy weeru muñ te muñ amul pay lu dul aljanna te weer bii mooy weeru dimbalante ak jàppalante te weer bii wërsëgu jullit daf ciy yokk da ciy barkeel ndax képp koo xamante ne ni dogloono aji woor mu ne yàlla dina ko jégal bàkkaaram ba pare goral ko ci safara ba pare jox ko pay bu tolloog kooru kooku nga xamante ni moom la dogal te pay boobu du wàññi dara ci kooru kooku mu ne am benn saxaaba bu ko laaj ne yonent bi ñun ñëpp amuñu lu ñu dogloo keneen ko bokkut ak ñun yonent bi ne ko tiyaaba boobu yàlla mu ngi koy fay képp koo xamante ne ni dogloo na ku woor même su nekkee sax ab guuxu meew wala ab tàndarma wala ak guuxu ndox lépp loo ci def ci ñett yi wala loo ci def lu mel nii lu doy nii rek yàlla dina la fay koo xamante ne nii dafa dogloo koo xamante ne ni dafa wooroon moo din da ngay am koor gu doy ni kooram te du wàññi dara ci ay tiyaabam ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni képp koo xamante ne ni jox na ko wooroon mu lekk ba suur kooku borom bi subhaanahu wa taala dina ko nandal ci kawsar naan joo xamante ne su si naanee dootul mar ba keroog muy dugg aljanna mu ne weer bi fukk fan yu njëkk yi yërmaande la fukk fan yu ci digg bi ay njéggale la mu ne fukk fan yu mujj yi yooyu dafay nekk lu ñuy gorel nit ñi ci safar lii nekk loo xamante ne nii lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel la ndax borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne képp koo xamante ne nii woor na weer bii nii te bu mu koy woor mu ngi am yéene gëm yàlla lii yàlla ko sant mu ngi koy def ba pare mu yaakaar ci yàlla am pay yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu kooku yàlla dina ko jéggal lépp lu mu sa def ci ay bàkkaar su nekkee koor tatawwo loo xamante ne naafile la wala même farata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne nii woor nga benn fan boo xamante ne yaa ngi ko woor ngir yàlla mu nekk ci yow farata wala mu nekk ci yow naafila yàlla dina la jéggal dina la soril safara luy tolloog 70 ans ci benn jour boobu nga xamante ne nii woor nga ko moo xam farata la moo xam mu nekk loo xamante ne nii naafila la kon lii yëpp di ñu jàngal ne di ñu won ne màggaayu weer bi nga xamante ne nii moom la ñuy jublu si te lu màgg lu ne képp koo xamante ni màggal nga ko yaa ciy màggee ndax yàlla màggal na ko ba pare mu nekk loo xamante ne nii nañ ci bàyyi xel rawatina ci ñett yii nii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci weeru koor moo di ne su nekkee yaa ngi dog na nga bàyyi xel bu baax a baax ci fàtte wala bañ a fàtte ñaan ndax lépp loo xamante ne nii ñaan la instant yooyu dañ koy nangu beneen bi mooy koo xamante ne nii jóg nga ci xaaju guddi bu mujj bi nga bañ ci fàtte li nga xamante ne nii ñaan la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu xaajee guddi gi ñetti xaaj gu mujj gi su dugg see borom bi subhaanahu wa taala day wàcc ba asamaan bu gën a jege suuf di wax ne ana kan moo may ñaan ma may ko ana kan moo may jéggalu ma jéggal ko ana kan moo may muslu ma musal ko beneen bi bu ci fàtte alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne alquran ci wàll boppam keroog àllaaxira dafay ramb ñi nga xamante ne nii ñoo ko doon jàng rawatina ci weeram nga xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque jour ci weeru koor jibril da doon ñëw di ko jàngalal alquran di ko dégluwal alquran mu koy nafarat mu nekkoon weer boo xamante ne ni weeru nafar alquran la ci moom mu nekk loo xamante ne nii ci la ñu wàccee alquran ba nga xamante ne nii yàlla mu nga naan inna anzalnahu fi laylatul qadr ñu ngi ko wàccee ci guddib laylatul qadr te alquran am na ñetti wàccuwaay comme ni ko borom xam-xam yi di wax bu njëkk bi
mooy borom bi subhaanahu wa taala ba mu nàmmee yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee ci moom alquran dafa jël alquran jëlee ko ci boppam nu mu yelloo ci màggaayam yóbbu ko fi bibliothèque bi mu ñu lawhul mahfuz mooy fi nga xamante ni foofu lay denc ci ay mbiram bu mu demee ba nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy bëgg a yónni mu wàccee war alquran jëlee ko lawhul mahfuz mu ñëw ci baytul izza te mooy asamaan bu gën a jege suuf bi nga xamante ne ni moo sës rekk ci suuf zuuru laylatul qadri nag la alquran tàmbale wàcci jóge ci asamaan di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu bàyyi xel ci ñaari xadis yi benn xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne képp koo xamante ne ni woor na weeru koor fekk ñaari la ci yéene ñaari moo tax mu woor ko gëm yàlla ak yaakaar fayam kooku yàlla dina ko jéggal lépp lu mu defoon ci bàkkaar am ñoo xamante ne ni yàlla nattu na leen mënuñu woor ndax moo leen ko santoon ngir kattan bu mu defoon ci ñoom mais amatuñ ko ñooñu su yàlla yemoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yemoon ci leeral loolu rek ñooñu doon nañu am manquement bu bëri wala jafe-jafe bu bëri ci weeru ko ndax dafa mel ni jéggal boobu duñ ci bokk yàlla waxaat ne yonent bi wax ne man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi képp koo xamante ne ni mu ngi dundal guddi koori ci ay naafile wala ci ay zikar wala ci ay ñaan wala ci jàng alquran kooku tamit yàlla dina ko jéggal lépp lu mu defoon ci ay bàkkaar kon koo xamante ne yàlla nattu na ko mënul woor na profitoo ci guddi yooyu su ci profitoo ci guddi weeru koor yi mun na am pay ñi nga xamante ne ni ñu ngi doon woor lu ñu am ndax nit ki su nekkee mu ngi dund lu mu tële mun na zikar su munul mun na julli mun na zikar comme nu mu ko manee loolu bu mu ko fàttee rawatina ci guddi koor lépp ma tedd lépp ma màgg moo xam guddi yi la moo xam bëccëg yi même guddi yi sax su ci yàlla daganalee naan ak lekk ak bànneexu mais am na ay pay yoo xamante ne maye na ko ci yu muy maye ci bëccëg weeru koor képp koo xamante ne def na ko dina am loolu mais koo xamante ne nii yàlla def na mu sàggan wala yàlla natt ko ba mu fàtte yàlla may na ko sens boobu ci benn guddi su nekkee bàyyi na ko xel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy waxaat ci beneen xadis ne man qaama laylatul qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi kon suñu xoolee daanaka ñetti xadis yépp dafa topp nit ki ci man-manam ak ci tëlam ba nga xamante ne su góor-góorloo du ñàkk bu mu ci mun a tasel ndax koo xamante ne nii yàlla may na ko mun a woor kooku mu boole guddi yeeg bëccëg yépp di ci jaamu yàlla da ngay gis ne kooku day am njéggal lépp ki nga xamante ne ni yàlla nattu na ko munul woor ngir tëlam munul woor ngir santeem kooku yàlla may na ko ne su jaamoo yàlla ci guddi gi moom tamit dina am njéggal yooyu koo xamante ne yàlla nattu na ko ba nga xamante ne loolu yépp fàtte woon na ko wala defu ko yàlla may na ko sens benn guddi su ci góorgóorloo ci weeru koor bii nii dina nekk koo xamante ne nii dina am njéggal yooyu loolu yépp nag yàlla yombalal ñu ko ndax lépp luy tax nit ki tële ci jaamu yàlla wala am yeneen occupation loolu yépp yàlla nekk koo xamante ne ci yërmaaneem ci weeru koor gi ak si bugg ñu jéggal ak bugg ñu goreel safara loolu yépp yàlla yombal ñu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne guddi gu nekk ci weeru koor yàlla dina goreel ay junniy nit ñu waroon dugg safara mu goreel leen safara ñu war nekk ci waa aljanna sag guddi yàlla dina ko def loolu nekk loo xamante ne nii war nañ di góorgóorlu di ñaan bu baax a baax di topp njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci koor gi pour mun a am li nga xamante ne nii mooy njéggal yooyu loolu nekk lu am solo loo xamante ne nii war nañ ko bàyyi xel di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mu yor lépp yàlla ñu yàlla xiir ci boppam yàlla ñu yàlla xiir ci jaamu ko yàlla ñu yàlla may koor gi fekk ñu fi te suñu fi fekkee lépp loo xamante ne ni wér la moo xam ci yaram moo xam ci gëm-gëm yàlla may ñu ko ba ñu mun ko taxawee comme nu mu ñu ko sante ak nu ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee loolu yàlla mën na ko te am na ko yàlla ñu ko yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin
وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الإخوة، إننا نستقبل أياما ليس كبقية الأيام، أياما معدودات، أيام قليلة جدا. كل من غفل في هذه الأيام سيندم، لأنها أيام سريعة جدا. نحن نعتبرها شهر، ولكن إذا دخلنا فيها سنجد فكأنها أقل من شهر، فكأنها أسبوع أو أسبوعين. فلذلك علينا أن نغتنم كل الأيام رمضان لكي نجد رحمة الله ومغفرته وعتقه من النار. mbokk yi, ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ki nga xamante ne nii mooy gën ci mbindeef, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon nañu wax ne weer bu mel nii su teroo nañ di góorgóorlu bu baax a baax, nañ di takkaayu bu baax a baax, nañ xamante ne ni bonus la bu yombul, benn yoon lay am ci année bi, dootul répété wu. kon nag loo xamante ne ni benn yoon lay am ci année bi, dootul répété wu, kooku war nga ci góorgóorlu. negam yow xamoo sa tey, xamoo sa suba. suñu xoolee ñu bëri ñoo xamante ne ni ñu ngi nekkoon ak ñoom ci année bee passé, ñu bokkoon woor ak ñoom, am na ñoo xamante ne manqué nañ ci. am na ñoo xamante ne ni encore amatuñ ci wér-gu-yaram. buñ ci amoon daaw ba tële ci koor gi nga xamante ne nii waroon nañ ko joxee nuñ ko buggee woon, wala nu ko yàlla buggee woon, yonent bi jàngalee ko noonu, mais am nañ ci tële. yow nag mbokk bi, su la yàlla may wér-gu-yaram gi nga xamante ni loolu yëpp mucc nga ci, war nga ko sant te nga góorluwaat, gën a takkuwaat, xam ne lii nga am nii yombul, ndax ñu bari xañ nañ leen. am na ñoo xamante ne ni yàlla may na leen sax ñu fekkee ko, mais woor ko ci wàllu boppam jëfe na leen ngir seen imaan bu néew doole. yow loolu yëpp su la ci yàlla muccalee, war nga nekk koo xamante ne nii kuy góorgóorlu nga. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi naan nañ bëril ñeenti mbir yii nii ci weeru koor. ñeenti yii nii nañ koy bëril ci weeru koor. mooy ñaar yi nga xamante ne nii suñu borom daf ko bugg lool, ak yeneen ñaar yoo xamante ne nii ñun mënuñu ko ñàkk. ñu ne ko yan la? mu ne ñaari jikko wala ñaari mbir yi nga xamante ne nii seen borom daf ko bugg lool, moo di ne ngeen koy màggal, ngeen koy màggal. loolu borom bi subhaanahu wa taala daf ko bugg lool. beneen bi mooy ngeen koy kañ, di ko sant ci li nga xamante ne nii moom la leen defaral si ay xéewal yoo xamante ne ni moom rek moo leen ko mën a defaral. loolu na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax ci weer bi. ñaari jikko wala ñaari mbir yi nga xamante ne ni ñun mënuñu ko ñàkk, ku nekk ci ñun soxla na ko, mooy ñaan ko mu boole la ci ñi nga xamante ne nii ay nitu aljanna lañ. loolu ñun ñëpp soxla lañ. amul benn jullit boo xamante ne mu ngi dund lu dul soxlaam bu gën a rëy ci ay soxlaam mooy mucc ci safara dugg aljan. ak lu mu mënta def, loolu rek moo ko gën a sonal, loolu la gën a bëgg ci lu muy def su nekkee ab jullit bu xam boppam. beneen bi mooy yéen ñëpp soxla ngeen yàlla muccal leen ci safara, amul ku ko soxlawul. moo tax bokk na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci fan yi, moo di ne buntu safara yëpp dañ leen di tëj, ba nga xamante ne nii lu la fay dugal ci ay jëf wala ci ay wax sax du nekk loo xamante ne ni lu yomb la. buntu aljanna yëpp dañ leen di ubbi ba nga xamante ne jaamu yi yàlla day nekk loo xamante ne ni lu yomb la ci mois bi. ndax suñu xoolee daanaka nu ñuy jàngee alquran ci weeru koor amul beneen weer bu ñu koy jàngee alquran. suñu xoolee lu ñuy julli ci weeru koor amul beneen weer buñ koy julli ci weer yi. suñu xoolee lu ñuy saraxe ak lu ñuy def lu baax amul beneen weer boo xamante ne ni ñu ngi ciy def lu baax lu doy noonu. loolu yépp day wone ne mbaax dafa nekk loo xamante ne ni yomb la lool ci weer bii nii, ngir nu ñu ko borom bi subhaanahu wa taala yombale. li nga xamante ne moo ñuy baare comme ay seytaane wala ay jinne yépp mu tënkal ñu ko. leneen lu nekk ci ñun loo xamante ne dañuy xañ loolu mooy bànneex, mu fexe ba néewal na lu ñu ko doole ci koor ba ñu mën a taxawee li nga xamante ne nii moom la ñu sant te duñ ci am ay jafe-jafe yu bëri. ndax noon yi dañoo nekk noonu yoo xam ne noonu biti la ak noonu biir.
noonu biti comme li nga xamante ni mooy seytaan ak jinne yi ñooñu jinne yu bon yi ñooñu ay noonu biti lañ mun nañ la xëcc mun nañ la jax-jaxal mun nañ la def looloo xamante ne nii neexul la te neexul borom bi subhanahu wa taala noonu yi nga xamante ne nii yaa ngi ànd ak moom foo munta jëm mooy sa bakkan benn bi mooy biir wala te bakkan daanaka noonu yi nga xamante ne nii ñoo koy occupé ñoo koy conduire ñoo koy orienté mooy biir ak bànneex daanaka lépp loo xamante ne nii sonal na nit ki ba bu koy def loo ay bàkkaar ba koy soriloo borom bi subhanahu wa taala soo ko xoolee di sori ci ñaari benn rek mu aju ci lekk wala naan wala mu aju ci loo xamante ne nii bànneex la kon su nekkee yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala jàppale nañu ci mois bii nii pour ñu mun ko woor yooyu nekk yoo xam dañuy feebul ba nga xamante ne ni di nga mun a not sa bopp ba mun a jaamu yàlla mu notal ñu seytaane yi ak jinne yi nga xamante ne ni ñoom ñooy suñu noonu bit yi ba nga xamante ne dinañ mun a taxawee loolu kon dañuy xam ne yàlla may nañu sens bu baax a baax pour ñu mun ko jaamu ci li nga xamante ne ni mooy weer bii nii beneen bi mu ne ñu koor nekk na loo xam ne baaraas la as siyaamu junna mu ne koor nekk na loo xam ne baaraas la dalay baare ca safara day nekk loo xam ne dalay aar ba doo dugg safara mu nekk loo xamante ne lu am solo la moo tax mu ne soo wooree même su amee kuy xuloog yow wala bugg a xeex ak yow kooku nee ko dama woor loolu mu ngi ñuy jàngal ne chaque jour nit ki warul dëkk ci fayantoo ndax fayantoo dafa la nekk loo xam ne dafa lay sonal dafa lay yàqal lu bëri dafa lay yàqal say programme yu bëri moo tax su amee sax ay noon wala ñeneen ñoo xam ne xamuñ seen bopp wala fàtte nañ ba indil la problème yooyu nee leen dama woor te soo ko waxee di nga woor dama woor loolu nekk na force bu mag boo xamante ne nii moom lu nekkoon ci moom ci nooneel wala bugg lu bon lépp di nga gis ne loolu dina ko wàññi mais bul fayantoog moom waaw loolu nekk loo xamante ne ni lu am solo la di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ne ni dafay yàq suñ koor wala mu wàññi suñ tiyaaba wala mu soril ñu borom bi subhanahu wa taala ci koor gii nii yàlla na ko yàlla soril lépp luy tax ñu jaamu ko comme nu mu ko soxlaa comme nu ko yonent bi jàngalee yàlla na yàlla def loolu jege na bu baax a baax te yàlla dimbale ñu ci loolu yàlla mën na ko te am na ko te sëñ na ko yàlla nga yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'an nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasna ulaika rafiqa اللهم اجعلنا ممن رحمت لهم في هذا الشهر المبارك وممن غفرت لهم ذنوبهم في هذا الشهر المبارك وممن يعتق رقابهم ورقاب آبائهم وأصدقائهم وذرياتهم ومشايخهم من النيران في هذا الشهر المبارك اللهم كما بلغتنا رمضان وفقنا لصيامه وقيامه وإكثار الدعاء فيه يا رب العالمين اللهم إنك آمن اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا واستر عيوبنا يا حكيم يا من هو على كل شيء قدير اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول